أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may lu tax nu sampi daara. xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may lu tax nu sampi daara. bu leen ma tànqamlu bu leen ma tànqal bu leen nëxal ndoxam ki leen di tànqal. callantu leen te wubbi seeni nopp ak seeni xol ma wubbi seeni bopp. te génne seen wagaani xol te taatan maam jaara waame la ku naanul yaa bon. taw na bawal taw na kajoor taw njaambur bawala ngaan kumar hëllëg doob jaambur. waaloo ngi walwali diggental waalo ngir naan si géejug doomi asta waalo. jaaraama mam asta ma féeru naa wel sa géej gi neex na waaju naan si farwel. jaaraama mam jaarama féeru poroxaan naxoo dëyoo noo ngi dëtëm bay coroxaan. gànnaar dëtëm nañu ba naan ba màndi yaay mbambulaan sam ndox xajul ci xandi. ñépp a ngi mos ci sa liggéey ba saalum fuuta futteeku nañ sagan ne maalum. yow sa añub liggéey bi dem na penku dem sowu baarakalla lii du faggu. yakkal nga waa géej gi yakkal waa jéeri ba ñépp gi jal yow ba yoo fu joore. baykat nga bay nga bayu yaa di ndandi jigéen ñi booyal nañ nga bay ba ndindi. jigéen ñi soxla lañu yaa doon soxna ndaa naan li wub nga lambi doomi soxna. moo tax jigéen ñi seeni doom ne meng di réer a kay feeñ yow sa doom ne féng. moo tax jigéen ñi seeni doom di xaadam di gonte kay xëy yow sa doom dib yaaram. yaa tax jigéen ñi ñépp seeni doom seex budul ko nag yow noo ngi damm bay soox. tëkkale la ak jigéen ñi bu sobaali xaw naa xaraam mel na ni yàlla ak yàlli. di tudd seeni doom di tudd bamba xaraam na ngir moom rekk a xattan yen ba. yow yaa di buuso baali ñàkkoo càngaay naka nga ñëw sàng nu jox nu ay gaay. yaa tax jigéen ñi lëmasoo ay mëlfa nuy sole xawsa fu nu soob nu jël fa. jigéen ñi dañ daa gaar di woddooy soppee góor ñi di mbeecoy mbaxanjuy roof roppee. yaa sutural awra yi dindi joote mbakkee ngi mel ni ndar jabaa ngiy juuti. la xam fa gétti ndar te xam si ndooli yut nga ko waa Tuubaa Gédoo ak Tindoodi. jaaraama mam jaara ko xam jaaraama yaa ko waral sa dooma rëy karaama. jaaraama mam jaara ko xam maqaama yaa ko waral keroog bi sub qiyaama. jaaraama mam jaara ko xam ay xar baax yaa ko waral sa dooma feeñal ak baax. jaaraama maam jaara ku fi faj xaajo yaa ko waral sa dooma faj sun xaajo. jaaraama maam jaara ku xam hidaaya yaa ko waral sa dooma xam wilaaya. jaaraama maam jaara ku xam tey junni yaa ko waral sa dooma jommal jinne. jaaraama maam jaara sa xarful jiimi jox na la jikko yu rafet yu yéeme. jub nga jubal nga jàpp yow tey julli tey jàng tey joxe baleer ya jolli. te jikko yii may bëggalim xamoo leen jigéen ñu bon ña ko yoroon yaroo leen. daawula jëw doo janni daawula jaye doo jayu doo jaayoo ko jaayi ci jayi. yaa soobu yoonu jannatu naimi ku la royul dem jaanama ak jaxiimi. saraa gi tax na ba ragal nga yàlla rafet njortu te xam nga yilla. réewoo rëyoo réeroo ne naa la dëli doo rummi doo rambaaje buuso bali. xamoon nga faayida xamoon nga fulla
te xamu fit xam fitna yàlla falla gore nga xam nga kersa xam karaama xam nga ngërëm yow yaay borom maqaama xamoo ko ñaan gore di woo naam baali daawu la kekkantoo ka kiitu xaale ma wax ci say jikko misaal yu tuuti laaj leen ko maami soxna faati tuuti maam samba maryama ma daa raw cim lef xamdan liman jaala moo ko taalif non na bagaan nga woon fa soxna jaara mooy reerukaayu bépp dongab daara mbandam ma mus la déy te dañ daa rootaan mooy naanukaayub gaaya dañ koy seetaan mësula siise mësula dox di bodde mësula wex-wex loo ko dox di gëdde daawoo werante ko xuloo ni njëldi moo tax selang lul jur nga kuuy jur mbëldi kuuy laay di maam sëriñ ma mar moom jaara mbëldee di daam dogiitu weñ mooy baara danga lewet ñemeŋ njaboot ni sërdi moo tax nga jur jàmbaar ju mel ni gaynde daawu la songantee ka dox di daane aka defante tax na xam nga waane wàcc nga jaajëf yaa seleng du buuso yaa tax ba nuy seeral guróo ka buusu feerul ca xajjana ni xuurul ayni naa lay muritu yaag sa doom nil xiini moo tax ñu naa la jaaratul ilaahi maryama mooy sa tur wu mag billaahi ummu xalifatu rasuulillaahi muhammadin waladi abdillaahi ummu imaamu awliyaa'illaahi xam nga maqaamaatu rijaalillaahi xam nga lu kenn xamul fi nun billaahi maam jaara neel alhamdulillaahi maryama fuqtu muuqinaatillaahi sa dooma raw kuy jàng bismillaahi moo donnu ahmadu xabibullaahi moo masa gis amiinu waxyillaahi yaay turandoowu maryama ummu isaa sayidatu nisaa'i raw nga siisaa moo donnu isaa ma di ruuxullaahi moo di donoy muusa kalaamullaahi moo donnu ibramay xalilullaahi moo donnu aadama safiyullaahi tuuba liman tabi'ahu lillaahi waylun liman ankarahum billaahi lañu joxoon muhammadul makiyu mi ngi ñu jox muhammadul mbakiyu marahba ummu ahmadul mbakiyu waarisu diini ahmadul makiyu marahba ummu ahmadul xadimi xalili dil buraaxi wal xayzuumi marahba uxtu ahmadal mbusuubi ku ma sa yër tataam ne tuubi ruubi tatay dojeg weñ la defoon fanaawel sangem sa mus la toj te duñ ko ñaawal mëseefu koo sóoru ci réewum saalum mbaa sox yu takk mbaa kayit fulaa yem yaa baaxu tur buso te baaxu askan yàgg nañoo ziyaara ngën ji yónneen yaa rafetab juddu te baaxi waajur ku xeñtu sëy sa diit du gis lu dul gor maam yaa nga gàddaaya gédee ki tooro diineeg goree leen te juboog lam tooro mësee fu leen jiitu ci wilaaya mbaa alxuraan mbaa xam-xamab diraaya daawuñu fuukaree mbirum waliyu ngir ay sërif lañ ñooy doonuy aliyu bàmbaane mën lii sama ndaay ab jant fenke ca maam mañ tudde ma mara anta leer gaa ba woo mbusoobe suuxe mbakke royaat ca askan wa di mbakke mbakke jant ba fenk na lëndëm nga daay na biddiw ya suux nañ soqi leen mbër feeñ na somsu sumuusi doomi jant ak weer nga yow jërulaa misaal ne fis nga leer nga tëmbeel ba réeroon ca cosaan ñu di ko jeex feeñ na fa mbakke léegi ñépp defi seex seyxu suyuuxi yaa di seexub seex yi badrul buduuri yaa di weeru weer yi xun mu faqiiri yaa di saqum ndóol yi siitu xaqiiri dara jaal nga gool yi ummul masaakiini dexañ miskiin yi abul yataama yaay kenul jirim yi manaa ko mbakke yaa di somsu diini leeral nga njaambur ak bawal ak siini siggal nga càllal ak xabibullaahi mam balla aysa weeru gan wallaahi yaa tax ba képp ku sëtoo ci mbakke bu ne joneet yàlla tofal ko barke waa mbakke saa ñànkaaki mbakke baari leeral nga leen ñépp a ngi dox di waare defar nga say bokk defar aw jaambur defar bawal defar kajoor ak njaambur ña daa faloog ña doon woroomi daara xamuñu woon ku mel ni doomi jaar ña daa faloog ña doon woroomi daara xamuñu woon ku mel ni doomi jaar kon li ci des
day lim bokk yi nga xam ne ak taalibe yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa seexal di ay làmp di ay leer yoo xam ne sëriñ bi moo leen defar li des ci téere bi lépp ñooñu lay wax mu di ay seex yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi moo leen defar kon day mel ni liggéey bi ci soxna jaara la bawoo soxna jaara moo taal bi togg ko yàq ko sëriñ bi ñëw nag yokk ko kon day mel ni lépp day delsiwaat ci liggéey soxna jaara kon nu ñëw ci wayu ñaareel wi insha allah. kon wolofalug ñaareel gi soxna Aminatu Mbàkke bintu Cheikh Xadim soxna Ami Cheikh moo ci doon njukkal ak a tagg soxna jaara defoon ci lu mat ñaar fukki bayit ak ñeent joxoon ko sëñ Musaa doon ko toppaloo ak a defarloo mu topp ko waaye yokkaat ko defar ko ba mu àgg ci téeméeri bayit ak fukk ak benn li mu suratu Yuusuf kon googu lañ ci bëgg a toftal cantug maam jaara Buso ci ndigalal soxna Aminatu Mbàkke bintu Cheikh Xadim nafaana allahu bihima amin a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi sangab jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi bismil ilaahi ma jóg man sant lillaahi sangab jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi ngir ñépp ko gàddul cant war di ko way booleeg ziyaaraaka ñaanal jaaratullaahi budul ko nag sunu maam Maryama jaaratuna kon ñépp jaaru jaxiim cey jaaratullaahi budul ko nag rawdatub maam jaara fi Poroxaan kon wuur ya daa xare duñ dem jannatallaahi ne leen ko alhamdu lillaahil kariimi ndegam tuuba liman balaxaay maam jaaratullaahi xadis ba ne ku dajeek taarix ba topp sëriñ tuuba du dem naari ngir maam jaaratullaahi ay wa fil xadis tuuba liman balaxa al mi'ata raabi'ata ba'da al alf xadis ba ne ku dajeek taarix ba topp sëriñ tuuba du dem naari ngir maam jaaratullaahi ñenanti téeméeri xat ak junni mooy lañu wax loolaa di fanweeri xat ngir bàmba lillaahi ne leen salaamun aleykum buuso jaaratuna yaa donn maryama yow maam jaaratullaahi isa bunu maryama ruuxullaahi kun la xamoon jibril a ñëw fa yakuunu jaaratullaahi seex bamba ne qaadama lam yakune la mu xam wala yakuunu li mumkinin minallaahi maa lay nuyoo ka ziyaaraa kay yërëm lu fi yow xol baa ngi ruugaa ngi saa cër yaa ngi lillaahi yaa jar ziyaara diraam tey sukku tey joxe ay hadiya lillaahi ngir maam jaaratullaahi nangul ma saa yéene ak saa jëf yi nangu gu wér te boole maag bamba fil jannaati billaahi bun yàqu bun yoqi bun yàqit la bamba defoon saadix bu sax ci digal ngir jaaratullaahi ummu xadiimi rasuulillaahi jaddatuna maam jaara bu soonu semmal jaaratullaahi dem leen ziyaara ji sun maam jaara xudwatuna royteef la fi Poroxaan cey jaaratullaahi ngir moonu wan ki nu doyloo doy rasuulu te doy rabbul wara soyxu bambam jaaratullaahi doy loolu doy na seex bambaanu doy abadan te mooy donoy xayru xalqillaahi billaahi jaajëf te jaajëf nde yaa jëf ju tax ba nu xam lu kenn xamul moo di xutbul xalqi billaahi taajul karaamati fi diiwaani moo ko yoroon tiijaanu ak qaadiroog naa jaaratullaahi raayaw ngëneel wa ca diiwaan ak dogal ya fa xam
sa dooma yor lépp yow maam jaaratullaahi waa mulku ak malakoot ak peyi arsh ya sax seex bamba lañ daa safoo yaa jaaratallaahi yaa donnu saw turandoo maryama yaa ko fi roy yaa seere kun fa yakuunu jaaratullaahi seereel na yaa bari ay ndam yaa xamit jërëjëf yaa boole baatin wa zaahir jaaratullaahi yaa donnu aaminatan yaa donnu aasiyatan yaa donnu faatimatan maam jaaratullaahi yaa donnu aaminatin yaa donnu aaisatin yaa donnu faatimatin maam jaaratullaahi yaa boole ay ndam ci biir ak bitti yaa mata roy di xeeñ sa mbor faw jaajëf jaaratullaahi yaa rafetab juddu yaa des gorte yaa xami may barkeel nga selli cosaan maam jaaratullaahi yaa taaru yaa tabe xam tiitar te deesu la xas doo tooñ te deesu la tooñ jaambur nga billaahi yaa dëddu dunyaa ji daawoo xëy di waaj abadan doo wut xalal yaa sawar bay rooti billaahi sa xabbu yaa tax ba réew yi xeb-xebi sa fi dex sa ndaa yu fees yaay teraawoo yi minallaahi danga lewet yaatu xam ngor xam tiraanga ju mat xam yàlla xam yilla jaajëf jaaratullaahi muñkat nga doo mer faf sawar telefog njaxlaf nga maandu nga yaa mat jaaratullaahi yaa sàmm yaa jaamu yàlla ak Mustapha ci lu wér ba yàlla seereel ko réew mi jaaratullaahi rafet jikko man boppam di togg lu doy doo sàkk xejj ki seen yaa jaaratallaahi day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp yàlla bu wér maam jaaratullaahi yaa boole fulla ju xànd ak faaidaag la ca war ak xel mu sotti mu sellal jaaratullaahi jigéen ñi war nañu laa roy xeeñ sa mboor ci lu wér tey xeeñ sa jéego ya ndax ñuy jaaratullaahi ñaanal ma man mii sa sët bii tudd aaminatin ma sax ci roy la bu wér maam jaaratullaahi ñaanal ma man maag sa sët bii tudd aaminatin nu sax ci roy la bu wér maam jaaratullaahi yaa jëf lu kenn jëful yaa xam lu kenn xamul yaa man lu kenn mënul maam jaaratullaahi yaa gis lu kenn gisul yaa xam lu kenn xamul penkook sowook ñépp naa cey jaaratullaahi yaa jur ku kenn jurul yaa jaar fu kenn xawul yaa raw rawaalenu yaa rawaalenu jaajëf jaaratullaahi yaa xàggale saw xaskan ba xàggale far luy nit ku ñuul ak ku weex yaa jaaratallaahi maam jaara yaa jara way giñ naa ne yaa xami may yaa sell yaa tax nu sellal jaaratullaahi jaaraama jaara ku xam jaaraama yaa ko waral sa dooma gën ñépp siggil jaaratullaahi sa dooma gën ci wolof moo gën ci réewi arab faas ak marakis wa baxdaad jaaratullaahi jaaraama mam jaara ñaawoo njort daawula jëw doo janni daawoo rambaaj maam jaaratullaahi siisoo xañaanoo te daawoo bodde doo gëdde far tegginde yaanu ko wan yaa jaaratallaahi ak mokk ak nooy di wax faf ndànk yaanu ko wan daawoo werantey xuloo maam jaaratullaahi semmal nga njël di yewoon boobee ci yépp xanam saay nopp gàcceel nga leen maam jaaratullaahi yaa yor tiraanga yi fi dunyaa wa aaxiratin siggal nga soodaanu ak biidaanu billaahi
siggal nga mbàkkeeg mbusoo beeg jépp doomi wolof bawal bawal ak xajoor naa jaaratullaahi yaa tax ba doomi wolof yi denc ay miliyoŋ te seeni maam mësu koo gis jaaratullaahi tabaarakallaahu fiina ak sa sët yi nga xam ci mbàkke ak ci mbusoo beeg jaaratullaahi maam samba maryama lam wax kenn dootu ko wax xamdan liman jaala doon way wa billaahi mooy maami aminatin miy waylu way wile tey sët yàgg naa niru maamam jaaratullaahi sarax nu nun fan wu gudd ak barke yokku nu gëm ci soyxinaa may nu ab cër jaaratullaahi maam jaara noo ngi dagaan sak cant noo ngi wayaan ab cër ci yow nang nu tibbal jaaratullaahi naddil nu sedd nu tibbal jox nu noog ñi nu xam noo ngi di xaaraan fi yow maam jaaratullaahi doom laa te sët laa ci yow faf dib jéwal di la way saa góor ga mooy géer ga may maay jaaratullaahi tibbal ma tey ndab lu rëy loo xam ne ñépp a ci xaj yokkal ma mbooloo mi ak seen bool yi lillaahi nëgëm yi yokku te bum yàqooti fii abadin wërsëg yi yokku te bum wàññeeku lillaahi pastéef yi yokku nu sax ci jub di jaamu bu wér tey soppu alxaaji fadlullaahi lillaahi te soppu say sët mbu soobeeg mbakke faf di ca roy noppeeg goreeg tabe lamboo nañ ko billaahi nan mucc noog lu nu xam nan xaaru noog lu nu xam nan sell noog lu nu xam yaa jaaratallaahi seexal nu noog sunu mbooloo yaa fi seexali fël ak soose ak lawbe jaajëf jaaratullaahi yaa yor teraanga yi yaa yor sag bi yaa mata way siggal nga soo daanu jaajëf jaaratullaahi raayaw ngëneel waa nga tuubaa sët ba yor na ko tey alxaaji faadilu mooy xalifa billaahi nuurun ala nuuri min nuurin yunawwirunaa maam xawwa buusoo ko jur mooy jaaratullaahi ndey jaari baayam ci seen xaskan bayam di ndeyam moo donn baatin ba ak zaahir sa billaahi ndaw leer ci kaw leer ba leer ak soxna xawwa sosoo ci leeri xaskani sun maam jaaratullaahi leer gaa nga jollee mbu soobeeg mbàkke jant la faf leeral na dunyaa wa uxraa jaaratullaahi jumaahi seex bamba dootul xam ci réewi wolof nekkul ci réewi arab ngir jaaratullaahi sooroori makkata ak sooroori tayba ya ak qubbaati baytil muqaddas xam na billaahi sooroor ya sar na ba leeral kursi yuuki arash waa mulku ak malakuut naa jaaratullaahi waa makka ak mirina ak saam ak yaman ñi ngi ñëw ñéppi siyaara ji tuubaa jaaratullaahi Tambacounda ak Bamako xaay ak Ségog Abidjan ñéppay siyaara si sun maam jaaratullaahi waa Banjul ak Casamance joolaa yi ñépp a ngi ñëw firdoo ki soosee ngi ñëw tuubaa ilallaahi maam jaara yaare yi may sa bis bi mel na ni xaj réew yépp a wabbu di ñëw ngir jaaratullaahi guddig rañaan ga rasuulullaahi dem ba arash mooy màggal ak poroxaan ngir jaaratullaahi sëriñ basiiroo ko màggal bis ba yàlla na xam bisran wa shukran wa ridwaanam minallaahi buddil ma sab gétt fi niiraani fii abadin musal ma faw ci ak mooy yàlla lillaahi musal ma faw ci gémmiñ ak bët ak ku xañaan dakkul ma seytaane yow maam jaaratullaahi maam jaara yaare yi may say ndam xajul ci kayit
mënee su laa wax li xew suudaanu lillaahi li xew fi Tuubaa ki daaroog suusi Mbàkke Bawal te lépp di say xarbaax minallaahi saxaar yi ak wataraay ak roppalaan dana ñëw Tuubaa ngi rekk sab liggéey maam jaaratullaahi rubine yi wala ngaan kër yépp naat safi dër jën yaa ngi xam daaru raxmaan jaaratullaahi setterne yaa ngeeg teraawoo yi di saf dexi ndar diggante Mbàkke ki Tuubaa jaaratullaahi te xam ne manding ma boobee won ku soobu di mar sa xabbu yaa tax nu fengat jaaratullaahi sàkketi seng yi ak taax yeeg bitig yu nu wër yaa tax nu xam ko fi Tuubaa jaaratullaahi xamaana kuy seng tey sangoo ka tiitaru tey maam bu sobaale ko naddil jaaratullaahi góor ñaak jigéen ñaa ngi saf toor toor di saf rabi dex ngir sëb liggéey yaa nu semmal jaaratullaahi te xam ne dañ daa xamey rof roppi tey mbaxanju ñoo seeni xawra di feeñ duñ jaaratullaahi yaa sanga awra yi naatal réew yi soppi wolof mu faw xanaar ak tubaab yow jaaratullaahi penkoo ngi ñëw sowu ñëw gànnaar di ñëw abadan waa fuuta tooroo ngi waa ñooroo ngi lillaahi waa banjul ak sigi coor ak kaasamaas ñi ngi ñëw waa portugees ñaa ngi geesoo jaaratullaahi tiijaan yi ak xaadiroog waa màkka ñëw nañu ren laajal ma sayyidunal burhaanu wallaahi moo yor daraapo ba fii màkka ak madinatu tey te ñëw na Tuubaa li wajhillaahi billaahi kenn mësta gis ba ñu rëddee hadduna ak milahat ku romb màkka ak madina ak misra lillaahi di war fafal naaw di war ci gaal saxaar ya di daw jëm sowu jant ne day ziyaara lillaahi kon nag selang lu nga yow maam jaara yaare yi ndam ngir yaama tax di xam ab yar jaaratullaahi naa yem ci yow foofu ngir say may xañul ci këyit giñ naa ne yaa sotti yow maam jaaratullaahi man soxna aminatin sëb-sëb dumaa la fi way wii di roy soxna may yaa jaaratallaahi roy du niroog piir ndekon tey jii ma way wolofal woo xam ne semmal na yaaram jaaratullaahi muusa xadiimu xadiimil mustafaa ko defar yokkaat ko xarbaax ci sun maam jaaratullaahi jazaahu rabbul waraa xayran wa aafiyatan ne leen ko jaajëf ne jaajëf jaaratullaahi te jaajëfal sayxu fadlullaahi moo ki rakkam ak seex basiiru ki màggal jaaratullaahi te jaajëfal ki ma xàndal sayxu ahmadu ñang muy doomi ahmadu ñang ngir jaaratullaahi te jaajëfal ki mu xàndal sayxu ahmadu ñang may doomi ahmadu ñang ngir jaaratullaahi na ngeen ziyaara ji Tuubaa dem ziyaara ji naawel dem ziyaara ji sun maam jaaratullaahi na ngeen ziyaara ji Tuubaa dem ziyaara ji naawel dem ziyaara ji sun maam jaaratullaahi maam astawaaloo nga naawel leer ga jolli na wéy leeral na waa Poroxaan mook jaaratullaahi ndaw leer ci kaw leer ba leeruk soyxu Bamba solo ci suusi Tuubaa ba leeral réew yi lillaahi ndaw leer ci kaw leer ba leeruk soyxu Bamba solo ci suusi Tuubaa ba leeral réew yi lillaahi wa salli rabbi salaatan lantihaa laha maa salaamin ala almuxtaari lillaahi wa salli rabbi salaatan lantihaa laha maa salaamin ala almuxtaari lillaahi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin